tàndarma tàndarma dafa bokk ci meññet yi alquran tudd mu nekk meññet moo xamee ne dafa am solo lool ci doomu aadama rawatina ci jigéen bu toll fenn jigéen bu ëmb loolu sax ñëw na ci alquran suñu borom di ko diggal sayyidatuna Maryama mooy yaayu sayyidna Isa yonent yàlla Isa yaayam bi ko yaayam ëmbee suñu borom da ko digal mu lekk tàndarma suñu borom dafa wax ne ko wa huzzi ilayki bi jiz'in naxlati tusaaqit alayki rutaban janiyya loolu nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne dafa bokk ci aay yi nga xam ne day tekki i'jaaz ilmi fil Qur'an dafa bokk ci alquran ci aay yi nga xam ne day wane ne alquran dafa nekk xarbaax ci wàllu science ndax science dem na ba saxal ne médecine moderne dem na ba trouver ne tàndarma dafa baax ci jigéen ju tollu fenn jigéen ju ëmb dafa am njëriñ loolu dinañ ci ñëw. dañuy njëkk a ñëw ci li composé tàndarma lan moo ko composé tàndarma dafa bari ay vitamines ak ay minéraux ak ay antioxydants ay matières la yu nekk ci tàndarma bi yoo xam ne da lay protéger ci ay feebar. tàndarma yemul ci loolu waaye dafa bari fibre alimentaire 100 grammes yoo jël ci tàndarma am na li sa yaram soxla ci fibre alimentaire ci bis bi 100 grammes yoo jël ci tàndarma am na ko maanaam ñeenti doomu tàndarma yoo lekk ci bis bi rek xamal ne sa yaram li mu soxla ci bis bi ci fibre alimentaire jël nga ko. fibre alimentaire moom mooy li yombal liggéeyu resal ñam bi moom mooy tax li ngay lekk mën na res normal nga bañ ci am benn jafe-jafe mooy tax tamit li ñuy wax seere du la dal doo seere. fibre alimentaire nag dafa am solo lool ci jigéen gi ëmb ndaxte jigéen bi ëmb li muy lekk pour mu res normal maanaam li muy lekk pour mu res day xaw a yéex ndax ëmb bi moo koy waral naka noonu jigéen bu ëmb li muy jël ci fer yi muy naan day tax muy seere loolu da koy seere suy lekk tàndarma bi day baax ci moom. fer yi muy naan mën na koo seere mën na ko ñàkk seere waaye léeg-léeg fer yi da koy seere su ko seeree nag tàndarma bi day baax ci moom. tàndarma yemul ci loolu waaye dafa am lu ñuy wax potassium mooy matière bi nekk ci tàndarma bi yàlla def ci tàndarma mu nekk matière bu lay dimbali ci sa deret ni muy dawee potassium mooy tax deret ji mën a daw normal potassium tamit mooy dimbali sidit yi yor deret ji mën a def seen liggéey normal te xam nañ ne jigéen ji ëmb ci weer yi njëkk yi xelam day teey day wocc moom nag ak xel muy teey moomu day tax yaramam day manqué potassium te potassium nit ku nekk bis bu nekk war nga cee jël lu mat 4700 milligrammes nit ku nekk war nga cee jël sa yaram soxla na ci lu mat 4700 milligrammes 4700 milligrammes nag su fekkee da ngaa jël juróom-ñaari doomu tàndarma xamal ne sa yaram li mu soxla ci potassium ci bis bi jël nga ko moo tax tàndarma dafa am solo lool ci ku ëmb ngir mu mën a mottali potassium bi manqué ci yaramam. tàndarma yemul ci loolu waaye dafa am li ñuy wax fer mooy matière bi nekk ci ñam wi matière bi lay dimbali ba doo manqué deret xam nañ ne jigéen ñu ëmb ñi dañ fa bari lu ñuy manqué deret loolu nag manqué deret boobu li koy waral mooy dañuy manqué fer ci seen yaram manqué fer boobu nag ak manqué deret boobu mën naa waral doom ji juddu te matagut sooy jëfandikoo tàndarma nag da lay renforcer ba sa yaram am fer bi nga soxla. tàndarma yemul ci loolu waaye dafa am solo lool ci janin bi mooy jigéen maanaam doom ji nga ëmb tàndarma dafa am solo ci moom ndax tàndarma bi da koy may énergie dafa am vitamine yu mu koy may tamit da koy may fer tamit ba du manqué deret waaye tàndarma bi day dimbali xale bi nga ëmb tamit ba ay yaxam mën a dëgër mën normal. tàndarma yemul ci loolu waaye day tax doom ji nga ëmb
mën a placé woo placement bi normal. xam nañ ne doom bi su fekkee ne ni mu tëddee ci biir bi baaxut, loolu mën naa waral nga yéex am doom. waxtu wi nga am war a heure bi nga war a am doom jot doo mën a am doom, wala ngay am doom muy jafe. waaye su fekkee ne yaa ngi jëfandikoo tàndarma day tax doom ji day placé woo normal, am doom ji day jàppandi. kon daal tàndarma day yombal am doom gi, day tax am doom mën a yomb ci yow. tàndarma yemul ci loolu, waaye soo jëlee tàndarma nga mixé ko ak meew def ko jus jox ko xale bi day baax ci moom lool. day baax ci xale yu ndaw yi ñi leen koy jox ñi di ko naan, ndax loolu day dëgëral seen yax bu baax a baax. naka noonu soo jëlee tàndarma nga boole ko ak meew jox ko xale bi day dëgëral am siiñam, day tax suy dijjal, suy feeñal ay bëñ day mën a yomb ci moom, day mën a yomb ci xale bi. tàndarma yemul ci loolu, waaye day arrêté, xam nañ ne xale yu ndaw yi doog a judd seen biir day daw. tàndarma day tax da leen di faj, day tax seen biir day arrêté biir bi daw bi. loolu nag mooy su fekkee da nga ko boole ak lem, tàndarma ak lem nga di ko jox xale, day baax ci moom, day tax ay biir yu daw yooyu du ko dal. lii moo tax boroom xam-xam yi wax ne lii mooy secret bi tax yàlla suñu borom digal sayyidatuna Maryam bi mu ëmbee yonent yàlla Isa, suñu borom digal ko ne ko lekkal tàndarma. njëriñ yu bari yi nga xam ne tàndarma am na ko ci yaramu ki jigéen gi tollu fenn, jigéen gu wérut. waaye ñu xam ne nag njëriñal tàndarma yemul ci jigéen ju wérut kese, waaye jigéen ju ëmbut sax baax na ci yow, baax na ci góor, baax na ci ndaw, baax na ci mag. tàndarma ci ñëpp la baax, xanaa kay dafa gën a baax ci jigéen ju wérut, kooku da ko gën a soxla. waaye tàndarma njëriñ yi yëpp góor ak jigéen ak ku ëmb ak ku ëmbut ñëpp a ci yem. jëfandikoo tàndarma daal lu am solo la ci nit, lu am solo la ci sa wér-gu-yaram. am na yeneen njëriñ waaye dañ koy yemale foofu ngir bañ a guddal. tàndarma nag lu yomb la, seerut, jar na daal bàyyi xel bu baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa